jërë ngeen jëf mën ngaa fecc ko mu tax nga summi sa tubay bëgg a soobu ci géew bi tamadu la pibum loolee mooy bëgg a dal député bii di Cheikh Abdou Bara Dolly ubbi l'Observateur journal bi nee nañu kii di Cheikh Abdou Bara Dolly ma nga ca loxo yoon ndax wax ju mu waxoon jëme ko ci Macky Sall keroog àllarba ci manifestation gi opposition bi woote woon ca place Obélisque wax ji la ñu ne dafa ñaaw amuti teggin te amul worma procureur de la République di Amady Diouf yéenekaay bi nee nañu moo jot ca wax ja tax mu autosaisir wu ngir mbir yi leer ci la sisiré gaa yi commissaire Ali Kandé yi ñoom it ñu dem ca kër Cheikh Abdou Bara Dolly doon ko yóbbul ab convocation ba ñu yeggee dafa bañoon ne du jël convocation bi bëggoon a dàq policier ndax nee na leen moom ab député la dafa am immunité parlementaire ba tax na kenn du ko convoqué noone yéenekaay bi nañu nee nañu ni mu doxale ak takk der yi moo tax alkaati yi mbogo ko taxañ ko dugal ko ci seen wata yóbbu ko ba ñu demee ñu auditionné ko wan ko vidéo yi mu nangu ne wax ji moo ko wax journal bi nañu ci lañ ko garde à vue ay sos wax lu amul ak xotti war may njiit réew di diffusion fausse nouvelle diffamation ak offense au chef de l'État yéenekaay bi nee nañu yii mooy tuuma yi ñu koy toppee article 80 ak article 254 moo nar a dal ci kawam suuf su mu ne Macky Sall da koy sàcc ak fa mu jëmee wax ja libération nee nañu moo ko jural ñool yi mu nekke bi ko enquêteurs yi laajee li mu wax li mu leen tontu moom Cheikh Abdou Bara Dolly libé nee nañu mooy daf leen ne waxuma suufus dara ku nekk nag ak ni nga ko déggee ñu déggee ci xët mu njëkku Les Échos ne moom Cheikh Abdou Bara Dolly arrêté nañu ko ginnaaw juróomi waxtu yu ñu ko auditionné ci division cybersécurité fa la fanaan démb Les Échos mi ngi ñuy leeral it lu tax ba ñu koy jàpp sóoraale wuñu woon ab immunité parlementaire am te muy ab député soit nañu ñetti tuuma moo ko bàyyi fa mu nekk tir bi nañu article 80 bi dal na ci kawam ba ma nga ñu garde à vue war ko defeere tey ji mu wuy ji procureur bi Vox Populi nañu saaga yu mu saaga njiitu réew mi karak moom la yoon di lijjanti ak moom kaddu yu Moustapha Diakhaté ci xët mu njëkk journal bi di Vox Populi ma nga fay ñaan kii di Cheikh Abdou Bara Dolly na ko yoon teg ay daan yu tar ki mu doon saaga ak sàllawlu di Macky Sall moom président de la République yéenekaay boo xëy xool fekk ko ca Soleil national nañu ci waxtaanu mu séqoon démb ak waa RFI ak waa France 24 ba ñuy wax ba yegg ci li waa Yewwi Askan Wi ne bu seen liste nationale bi bokkul ci élection législative yi ay élection du am ci réew mi la ci président Macky Sall tontu yéenekaay bi nee nañu mooy daleen ne li ci kanam rawati bët élection législative yi dina am ci réew mi ci àpp bi ñu ko jàpp réew mi quotidien gisee ca nañ njiit réew mi tontu na Ousmane Sonko Sud Quotidien nañu lu jëm ci liste Yewwi Askan Wi ñu rejeté ak lu jëm ci li opposition bi ne bu ñu bokkul ci législative yi kenn du bokk ndax élection du fi am Macky Sall tëj na wax ja nee na liste bu wàccewul ak parité mënut a jàll un point un trait la Sénégal nañu noonee la ko waxee yoxiwul déngwul nee na leen ak lu mën di xew ay élection moom dina am ci réew mi ci date bi ñu ko jàpp Turbine jàpp ne Macky Sall mu ngay xuppaate bay wax ne xamul lan moo tax bu ab dogal génnee te àndul ak bëggu-bëggu opposition bi ñu bëgg a tukkal àdduna bi Le Quotidien xamal ñu ne waa Benno Bokk Yaakaar delloo nañu waa Yewwi Askan Wi seen kurpañ bi ñu leen dóoroon keroog ca seen rassemblement ba Aminata Touré nañu ay saaga ak i menace dafa jaaduwul te sax du jëfi nit kuy bàkkoone ab républicain la L'Info bind na waa Benno tàmbali nañu seen riposte ci kaw waa Yewwi Askan Wi ne bu ñu bàyyul seen liste bi bokk ci législatif yi ay élection du am ci réew mi nee nañu loolee wax ju yàqu la ak yàqi wax L'Info dolli ñu ci ne Mbaye Ndiaye Aly Ngouille Ndiaye Omar Gueye Zahra Iyane Thiam ak yeneen leader yu Benno Bokk Yaakaar yi ñoo jiitu ci combat bi Direct News nañu li jaralaaj kay moo di àndandooy Macky Sall yi di allié yi ak ñi fa bu fekki woon Macky Sall di rallié yi ana fan la leen jant bi di tiim ba Sonko ak opposition bi dëkkee songu Macky Sall dëkkee ko yekk musiba ak mbelengaan te kenn déggu leen fa ñu toog la ñu toog te ñoom ñëpp xam nañu xel ne Macky Sall desalatu leen dara ndax moo leen defar moo leen yor waaye ñu bari ci ñoom jàpp nañu ne kawe nañu kawe goo xam ne waruñoo wàcc ci terrain bi di défendre Macky Sall journal bi di laaj kii di Bamba Fall moo ki ñooñam ana fan la ñu newoon keroog ba Ousmane Sonko duggee biir Médina di fa yaata yumbe yéenekaay bi nañu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar daal li ñu xintewoo moo di ay conférence de presse ak ay communiqué yu dul jeex jeunes yi ci mouvance présidentielle bi nag Direct News nee nañu ñoom ñëpp leen tane ndax xiiroo ak ŋaayoo ci seen biir la ñu gën a mën ci taxaw jàmmaarloo ak noonu Macky Sall yi fajal ko naqaram Aliou Cissé entraîneur équipe nationale bu football bu Sénégal xëy na dénk waa Source A ay mbir yu yéeme ubbil yéenekaay bi Aliou Cissé mi ngi leen di xamal ne benn bés dama doon dem si Ziguinchor bi ma ñëwee ba Kaolack taxaw di jël essence am ñetti jeunes yu ma fekk ci station bi ma doon jëlee essence ne ñu grand li ñu bëgg moo di nga dimbali ñu bàyyi Saliou Cissé mi ngay woo ci équipe bi Aliou Cissé ne leen nit bi may soog a jël équipe bi am na ay joueurs yoo xam ne bi ma leen woowee li ñu ma wax moo di bu dee damay ñëw di toog ci banc bi bul ma woowati